أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokku jàmm ak jamono mbokku Sénégal moom ma yóbbante gannaaw bi ñu leen nuyoo bal leen àq balu leen àq ñu ngi leen di ñaan képp koo xam ne jot nga ci vidéo bi rek nga partagé ko ngir yàlla donc tey nag ñu bëgg a ñëw waxtaan ci li nga xam ne moom mooy fléau laa koy tuddee ci Sénégal mooy maanaam ñi nga xam ne ñu ngi génn ci médias yi wala ci réseaux sociaux yi vraiment di dàggasante di xasante ku nekk di jéem a weer sa morom ku nekk di jéem a uññi sa suturu morom ku nekk di jéem a toroxal sa morom waaye ku nekk di jéem a sosal sa morom moo xam moo def moo xam deful muy loo xam ne ñun jaam ak jamono dañ koy ñaawlu bu baax a baax rafetlu wuñ ko benn yoon comme niñ ko waxee woon rek suñu vidéo yu njëkk yi ne coow yi nañ ko arrêté ndax nag mën na yegg foo xamante ne gàcce lay doon ci sénégalais bu nekk ndax nag bu leen fàtte ne ñooñu taxaw tey di xasante di weerante bu leen fàtte ne ay sénégalais lañ ndax nag te coow li ak internet dina yegg fu nekk ci àdduna bi te nag dinañ dem ba sénégalais dina am gàcce rus la taxaw ne moom sénégalais la ndax nag yii ma gis nii nit ñi di def moo xam fu ñu mën a bokk nag moo xam ci pouvoir moo xam ci opposition ñu ngi def loo xam ne xëy na xale yu ndaw yi suñu doom yi ñu am entre 7 ans 10 ans ñoom ñoo ko waroon di def ñu leen koy tere ñun temps bi ñu nekkee xale ñun lii dañ ñu ko doon tere ndax buñ la gisee nga nekk góor sax génn di teesante wala ngay nettali ay yëfu jàmb ay ñaawteef yi bon dañ naan la yow góor jigéen nga lañ lay wax dañ naan la yow góor jigéen nga yii jigéen ñi ñoo ko war a def te gis nañ ne yooyu ñu doon bañ bi ñu nekkee xale ñun mu koy doon nga xam ne dañ ko doon jomba def léegi dañoo dem ba nekk ay muskalaf ñu gis ñoo xam ne ñooñu mag wala suñuy morom lañ tey ñu waroon am benn taxawaay ñoom ñoo ñëw di def loolu tey maanaam kon li nga xam ne ñun suñu doom yi suñu jarbaat yi ak suñu rakk yi jotuñ koo xam ñoom tey ñoo ñëw bëgg leen ko xamal bëgg leen wan ne loolu dafa bokk ci li nga xamante ne mooy dundu doomu aadama te nag loolu gàcce la te encore une fois ñi nga xam ne ñooy dem ci télé yi nekk ci réseaux sociaux yi ak ku ñu mën a waxal ak ku leen mën a yónni nañu xam ne loolu du ndam ci ñoom ndax nag war na doon gàcce sa rakk wala sa doom wala sa jarbaat wala sa sët toog di la seetaan wala yem ci yow ngay wax ci nit lu bon di uññi suturaam di ko jéem a toroxal loolu foog naa ne bu dee borom kër ga bés boo ko defee ba dajek sa njaboot bu la laajee loo ko def gàcce dina la rey te pourtant bu fekkee ne rek jom ak fulla ak fayda ñi nga xam ne ñoom la yàlla def tey ñu jiite wala ñu nekk au devant de la scène ëppuñ ñu ko kon waruñ ñoo gën a gore waruñ ñoo gën a am jom waruñ ñoo gën a am lu ñuy jom ndax ñooñu tey tax ñuy génn ci télé yi wala ci réseaux sociaux yi di xasaate di jéem a toroxal doomu aadama yi di uññi seen sutura yi di leen jéem a gàcceel ci kanamu àdduna yëpp ñooñu seen bopp tax ñu koy def ñooñu duñ ko def ndax nag jombalal nañ ko seen bopp exemple bu ndaw rek le président Macky Sall biñ koy interviewé ci problème Ousmane Sonko ak Adji Sarr fii ci France xam nga lu mu wax def ne loolu moom du ci wax problème yooyu du ci dugg ndax bassesse la sëgam le président de la République moom moo dem ba qualifié loolu de bassesse yow yaay nangu yow ñëw di wax ci ay bassesse bay jéem a uññi sutura jàmbur di am koy waxal ak ko dul waxal di am koy faral ak ko koy contre gars yi encore une fois nañu am jom ay Macky Sall ak Ousmane Sonko keneen waruñ ñoo gën a gore waruñ ñoo gën a am jom li ñu doon ci dëkk bi lañ doon ci dëkk muy citoyen li ñu bëgg ci dëkk bi loolu lañ bëgg ci dëkk bi mooy bëkk bi dox bëkk bi avancé gisuleen benn yoon kenn ci njabootu Macky Sall commencé ci jabaram ak ci ay doomam di dem ci télé yi wala ci réseaux sociaux yi di tàggasante wala muy xasante di am ku muy defante gisuleen kenn ci njabootu Ousmane Sonko muy jabaram yi ko gën a jege wala ay mbokkam ñuy dem ci réseaux sociaux yi wala feneen ak feneen di tàggasante atta Adji Sarr mi nga xam ne moo waral coow li sax gisuleen ay mbokkam dem naa ba gis ay jigéen yoo xam ne nee na yow dañoo constitué pour défendre Adji Sarr défendre ci Adji Sarr ci lan Adji Sarr kenn defu ko kenn waxu ko li nga xam ne mooy dossier Adji Sarr mu ngi ci main de la justice waa justice mu ngi koy traité ba tax na ñu jël ku nekk rek di la diaboliser di la xas lu nañu waxal la ko lu ñu def
gars yi encore une fois ñun Sénégal nañ seetaat suñu bopp bu baax a baax nit ku ne war nga am jom war nga gore nit ku nekk war nga gëm sa bopp nit ku nekk am na loo xam ne war nga ko jom ba def ndax ëllëg ak ëllëg nettali bay tax ñii tax ngeen koy def nag jaruñ ko parce que ñi ngeen koy defal ñu éphémère lañ ñi ngeen koy defal ay nit lañ yoo xamante ne taluñ leen sax xamuñ sax lu ngeen dund bu dee xaalis buñ leen di jox wala alal buñ leen di jox wala lu ngeen yaakaar ci ñoom ñoo tax ngeen di jóg di jël ay ñaawteef wala lu ngeen xamal nit ci lu bon ngeen génn di uñu suturam na ngeen xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax a baax xañ ne bés bu ngeen di dajeeg seen borom ñoom duñu teew kenn du teew ndax nag yàlla bés booy dajeeg moom amul keneen ku leen di ñetteel kon nañu xoolaat suñu bopp yéen ñi nga xam ne nag yéenay journaliste yi ngeen xoolaat bu baax ñi ngeen di dégg seeni micro léegi ku jóg ubbi télé yor micro képp ku pare wax lu bon rek ne leen ñëw leen ngeen ñëw dégg ko seen micro loolu ngeen di yàkkamti yéen journaliste yi yéen xoolaat leen seen taxawaay bu baax a baax a baax yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan ci YouTube ci Facebook ak ci WhatsApp Instagram fu mu mën a doon di publier di jël ay di seetaan yéen a war a am fulla ak fayda ñi ngeen di seetaan seen i page ñi ngeen di abonné seen i page nañ leen di jox lu am njëriñ nañ leen di jox loo xam ne dina leen dimbale ci seen dund maanaam seen wàllu yar seen wàllu diine ak loo xam ne moom mooy tax ngeen mën a tekki ëllëg am place bu baax ci biir société bi xam àdduna bi li fi xew xam àdduna ni muy doxee maanaam nañ leen wax seen affaire yu jàng nan ngeen di def nañ leen wax Sénégal ak jafe-jafe bi économie bi fi mu toll yan métier lan ngeen war a mën a def ba ëllëg ngeen mën cee génn waaye toog di déglu ay saaga di déglu ay xas di déglu ay ku ñuy uñu suturaam ay déglu lu nekk lu bon rek yéen léegi dafa mel ni yéen dañ leen lu bon rek ngeen mérité wax ju ñaaw rek ngeen mérité ay saaga rek ngeen mérité ay ñuy uññee sutura jàmm rek ngeen mérité kon yéen a war a bañ rek wax ne yéen da ngeen bëgg lu baax jamono moo toll foo xam ne nit ñi ñu ngi xalaat fu ñu évoluer ñu ngi xalaat fu ñu génnee ci crise bi ñu ngi xalaat après crise bi lan lañ war a def ñun ñu topp ci ay werante partager ay vidéo yoo xam ne amuñu benn njëriñ teguñ ko fenn wala ngir yàlla maa ngi ñaan sénégalais fu ngeen mën a nekk ci àdduna na ngeen war a fulla fayda jom parce que l'heure est grave boobu ba léegi nekkuñ ci dara lu dul ay wax yoo xam ne ay waxu kesew wax yoo xam ne du waxu dara du waxu tus ay magum jëm amul dara lu ñuy def nekk ci télé yi di weerante di xasante ku nekk di wax loo xamal sa morom lii gàcce la ci Sénégal bu dul dara sax ngeen rus suñu njaboot yi ngeen rus suñu doom yi le président Macky Sall encore une fois lii da nga cee war a jóg képp koo xam ne mu ngi ànd ak yow bokk sa kaw wax dëgg yàlla war nga dox digganteem ak mu génn ci télé yi wala dem ci réseaux sociaux yi di wax yu ñaaw ndax nag taalibe mooy tegtale sëriñ bi taalibe mooy tegtale sëriñ bi te sénégalais yi nag tàmm nañ di wax ne naar bu ndaw bi lu mu dégg ci naar bu ndaw bi ci naar bu mag bi la ko jëlee wala ba mu koy def naar bu mag ba yëg na ko da koo waxul dara yéen ñi nekk ci opposition bi aussi ngeen seetaat seen i wax seetaat seen i kaddu ndax nag Sénégal toll na foo xam ne lii bu continuer réew mi dina yàqu boo déggee ma ne réew mi dina yàqu mooy xale yi nga xam ne ñooy xale yi ndaw yi war a ñëw ëllëg di ngeen def ci ñoom loo xamante ne bu ëllëgee nii rek la ñuy mën a mel fekk ne yéen a leen ko teg ndax yéen a ko fi ji moo tax bi ñu ñëwee loolu rek lañ ko ñu ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp di jéggalu vidéo bi gudd na waaye maa ngi ñaan képp koo xam ne jot na vidéo bi na ko partagé ngir yàlla te bàyyi ci xel te taxaw temm pour dox diggante bu dee kilifa la waajur la mu dox diggante ak vidéo yi ak njabootam bu dee kilifa diine la mu wax ak ay taalibeem ci lii nga xam ne mooy fléau bi nga xam ne moo xew ci jamono mu dox diggante mag loolu ñun ñëpp sénégalais ñu ànd xeex mbon bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.